salaamaaleykum bisimilah yegg si leen ci plateforme Louma du Savoir ñu ngi toujours ci gestion des dettes maanaam ñu ngi toujours waxtaanee bor yi naka la ñuy saytoo bor ñu fàttali bàkk bi ñu bàkkoon wala bi ñuy ubbi waxtaan bi ci wàllu bor yi mooy les dettes à manier avec précaution bor tey ci baax na. buntu bi ñu ubbi tey nag mooy ni ngeen war a def wala ki ngeen war a tànn pour mu lebal leen li ñu ci wut ci buntu bi ñu dugg mooy ngeen xam mbir yi nga xam ne am na solo bu baax pour ngeen xam ko balaa ngeen di leb li ci tegu mooy bëgg na nit ngeen xam lan ngeen war a laaj ki ngeen bëgg a tànn ki ngeen war a tànn pour mu lebal leen su ngeen demee di wut wala ngeen di wut ki leen lebal muy mutuelle wala banque kooku lan nga ko war a laaj balaa ngay wax ne waaw bëgg naa lebal ma wala duma leb ci yow. ñun ñëpp xam nañ ne fi ñu mun a lebee bari na waaye nag xam nañ it ne am na fu gën a yomb ak fu muy gën a méttee am na ñu gën a jafe am na ñu gën a cherle léeg-léeg aussi xam nañ ne am ay conditions maanaam ay sart yoo xam ne dañ ko teg ci kii leb wala ñu tegal ko kii leb am na ñoo xam ne aussi sart yooyu xëy na maanaam nga bokk ci groupe duñ ko def am na ñoo xam ne balaa ñu lay lebal foog ñu ne la dencal ba pare kon li ñu mën a wax balaa ñuy tàmbali mooy ñii leble bari nañ mais ni ñuy leblee aussi bari na maanaam condition yi ñuy leblee bari na te wuute kon am na solo pour ñu bañ a gaañu suñuy leb ñu xam ki ñuy lebal mooy kan xam lépp li ñu war a xam balaa ñu dugg ci lu ñu xamul bokk na ci ñi bugg ngeen jàpp mooy am na solo lool mbir yii ñu leen di limal si ngeen xam ko balaa ngeen di tànn fi ngeen bëgg a lebee wala ki leen war a lebal ci mbir yooyu am na li ñuy ooyee taux d'intérêt bi ndax am bor fii yomb na wala jafe na aussi lu jara xool la ndax su fekkee bor bi day mel ni pour nga am ko kuy dem ci xaw ma naka di combattant parcours di combattant la bu boobaa du ko jar ndax lam lay dikkee day diis lool te su fekkee comme parcours du combattant lañ koy waxee dafa metti ba compliqué lool boo moytul jafe-jafe mën na la ci fekk kon ndax compliqué na wala simple na wala dal na xel ci la nga fa mun a am ci xeetu bor loolu am na solo pour nga laajte ko yan xeetu bor ngay leble aussi est-ce que da ngay leble pour kuy def maraîchage est-ce que mun naa leb pour su fekkee damay jënd di jaay est-ce que mun naa leb su fekkee damay béy wala damay jaay wala transport laay def wala pour soxla bu ma bett ci sama kër la xeetu bor yi am yépp te banque wala mutuelle bi ko def soo demee di waxtaan ak moom war nga ko laaj yan xeetu bor nga am lan moo tax mooy soxla bu ne dafa am xeetu bor bu ko mun a faj soo jëlee nag xeetu bor boo xam ne méngoowul ak sa soxla méngoowul ak sa situation boo moytuwul jafe-jafe moo lay fekk ci bor boobu ndax sa agence yi sa guichet yi fi ma mun a déposer sama demande fan la pour nga xool ndax jege na la wala jegewu la su fekkee jegewu la lool bàyyi xel ne pour nga jot ca da nga fay paas da nga cay paas yooyu est-ce que du dis lool
ba yàq la nga waroon am ca bor ba soo ko dugalee ci liggéey ak ñaata temps la lay jëlal. kon baax na nga posé nga laajte question boobu waaw ku bëgg a leb ci yéen fan lay dem ku war a fay fan ngay dem mais baax na aussi nga laajte seen bor su yàggee ba yàgg ñaata waxtu lay ñaata temps lay am ñaata weer lay doon wala ñaata semaine lay doon wala ñaata at lay doon su gàttee ba gàtt ñaata at lay doon wala ñaata semaine lay doon wala ñaata semaine lay doon wala ñaata weer lay doon naka ngeen di fayee ko seen bor wala naka la ñuy fayee seen bor est-ce que par semaine la ñuy fay wala par weer la ñuy fay wala par ñaari weer wala par ñetti weer naka lay demee daal waaw pour nga xam ndax yow liggéey bi ngay liggéey méngoo na ak ñoom na ñuy fayee ko seeni bor. dina baax aussi ngeen laajte waaw est-ce que gannaaw bor bi est-ce que fii bor rek laa fi mën a am est-ce que mënul amu leen yeneen service yu bokkul ak bor bi mu ne ah kañ ñun en même temps soo fi lebee mën nga fii denc sa xaalis bi jóge ci sa liggéeyukaay wala fii mën nga fi def ay transfert d'argent wala fii mën nga fi am ay formation loolu yëpp ay services yoo xam ne léeg-léeg nga xam ko da nga ci mën a jëlee njëriñ. dina am solo aussi sooy leb nga laaj leen ndax am na délai de grâce maanaam su ma waroon fay si tey ñaata fan ngeen ma may pour su fekk jotul du ngeen ma tegal alamaan. mais dina baax aussi nga laajte ndax am na différé ndax su fekkee tey damay leb pour investir war a jënd motopompe wala ma jënd benn matériel ba nga xam ne balaa ma koy installé bay pare mun na egg weer mu soo ko commencé liggéey kon su fekkee leb nga te amul différé boobu maanaam mayuñ la délai pour balaa ngay commencé fay bu fekkee différé boobu amul mun na am nga am loraange. kon mbir yi ñu lim yëpp ay mbir yu am solo la yoo xam ne war ngeen ci bàyyi xel. balaa ngeen di leb balaa ngeen di tànn ki leen lebal war ngeen bàyyi xel ci mbir yi ñu lim nii pour ñu gën a xóotal xam nañu mbir yi am solo yi ngeen war a bàyyee xel su ngeen leb mais bu ngeen waree lebi waru leen yem rek dugg ki fi ngeen njëkk a egg rek ngeen lebee foofu déedéet. tey su ngeen demee marché war a jënd dara da ngeen di wër marché bi boutique bu ne nga dugg fa laajte ay laaj yu bari di dem ba pare soo paree nag nga soog a xam kan moo la arrangé soo demee ba dugg boutique bi nga xam ne am na marchandise bi nga bëgg di ko jaayee ci njëg bi nga man ak qualité bi nga soxla bu waa na nga ne fii laay jëndee kon loolu la ñuy waxee shopping maanaam kuy dugg marché waaw. su ngeen di dem di nuggi marché wala di wuti ay bor yii laaj ñu leen digal ngeen koy laaj ñooñu ngeen di dem pour laaj leen pour ndax mën nañ leen lebal muy banque yi wala mutuelle yi war nga leen laaj quel type de prêts sont disponibles yan xeetu bor lañ am war nga leen laaj yan xeetu garantie la ñuy jël wala lañ lay laaj war nga leen laaj est-ce que dañ lay forcer ne war ngay denc nangam par weer wala nangam par semaine war nga leen laaj seen taux d'intérêt nu mu yem nu mu toll ak ndax ngeen koy fayeekoo war nga leen laaj yan frais ngeen may fayeeku su fekkee leb naa fi war nga leen laaj est-ce que yéen su ma fi déposé dossier ñaata waxtu lay am ñaata temps lay am pour ma mën a jot ci xaalis bi may leb ndax su fekkee bor bi waxtu bi nga ko soxlaa jotoo ko ci soo ko jotee mun na am mu lor la wala yow mu dimbali la daf lay lor kon moo tax nga war a xam balaa sa soxla di fanaan àll fekkee bor moo ko war a faj ndax bor boobu da nga ko jot ca waxtu ba nga koy soxla bokk na ci aussi laaj bi nga war a laaj banque bi wala mutuelle bi jamono bés bi may déposer sama demande ba may jot xaalis bi ñaata yoon laa war a ñëw fii ci seen mutuelle bi wala ci seen banque bi loolu lu am solo la aussi ñu war ko poser comme question. jàpp leen lii ñu leen di wax balaa ñuy tëj bunt bi ñu nekkoon xam nañ ne
léeg-léeg nga am leblekat bu mel ni nga bëgg mën naa jafe. xam nañ ne mënul nekk sax waaye maanaam kii lay lebal mel ni nga bëgg à 100% ci wàllu taux d'intérêt, ci wàllu li nga soxla ci bor bi montant bi ni nga ko war a jotee mën naa jafe. waaye bu fekkee loolu yëpp mënul nekk kon lan la ñu war a def bu ñuy lebi wala bu ñu buggee leb? kon daal li ñu mën a wax mooy vous devez faire le shopping. bu ngeen waree leb xam nañ ne prêteur idéal amul, maanaam leblekat bu mel ni nga ko bëggee amul, waaye nag leblekat bu jege ni nga ko bëggee wala bu xaw a mel ni nga ko bëggee mën naa am. kon da nga war def li ñuy wax shopping comme li ngay def soo demee marché pour jëndi dara. doo yem rek doo def rek ne boutique bi may njëkk a dugg foofu lay jëndee déedéet, da nga xaw a wër tuuti. boutique bu ne nga dugg fa laajte lu tax ngay laajte mooy xam ndax amul fu gën a yombale, ndax amul ku gën a baaxle. boo demee nag ba def ay boutique yu bari nga soog a xam, nga soog a ne fii laay jëndee ndax kii marchandise am njëg bi doy na ma, qualité bi neex na ma, marchandise bi neex na ma, te xam naa ne liñ koy jaayee doy na ma. noonu ngay defee aussi su fekkee da ngay leb, da ngay wër bërëb bu leblekaay yi. su dee ay banque nga wër banque yi, su dee mutuelle nga wër mutuelle yi, wala sax nga wër banque yi wër mutuelle yi nekk sa gox ba dal ci nga xam ne moo gën a jege li nga bëgg ak ni nga ko bëggee nga tànn ko. kon foofu lañ bëggoon a tëjee buntu bi. war ngeen a wër daal pour xam lu aju ci njëgu bor bi, maanaam les coûts nu mu demee, ndax yomb na wala jafe na nit jot ci xeetu bor ci bor yooyu wala kon bu leen tëb rek dem ci benn bërëb rek ne fii laay lebee. balaa ngeen di leb daal wër leen beet daj ki gën a jege wala ki yor li nga xam ne moom ngeen bëgg, wala ki nga xam ne moo gën a niroo ak li ngeen bëgg, wala moo gën a jege wala moo yor li ngeen bëgg. kon foofu lañ bëggoon tëjee waxtaan bi. leen di sant bu baax, mais mënuñ leen sant, mënuñu avancer aussi gannaaw bu ngeen tànnee fi ngeen war a lebee te waxuñ leen ne ngeen def ndànk ci bor yi. foofu nag def ndànk bi mooy bu ngeen xasee jël fi ngeen war a lebee ngeen tànn ko, war ngeen xam ñaata ngeen attan ci bor ak ñaata ngeen attanul. ñu bari nag duñ ci bàyyi xel. ñu bari seen soxla rek la ñuy xool ak seen bëgg-bëgg, waaye duñu xalaat fay ba, duñ xalaat li ñu war a fayee lan la. foofu nag li ñu di digal mooy nit ku nekk wala famille bu nekk am na digle yuñ ko wax, mooy sooy leb li ngay leb na nga koy fayee warul weesu ñetteelu xaaj ci li ngay am. ci misaal, su fekkee kiy fayee ku weer la mu war a fay traite wala weer wu jot mu war a fay, la muy fay ca par weer bu jot suñ xaajoon salaire am ñetti xaaj warul weesu ñetteelu xaaj bi. su fekkee aussi ko xam ne day def mbay day béy comme producteur agricole yi, maraîcher yi, def nga sa calcul, def nga sa compte d'exploitation, jàpp nga ne campagne bi da nga ci am nangam, maanaam million. campagne soo jaayee pare nga am million. bor bi nga leb war koo fay su campagne bi jeexee lan ko war a fayee warul weesu ñetteelu xaaju million boobu nga xam ne moom nga war a am ca campagne ba.
lu tax loolu mooy su fekkee jël nga lu ëpp ñetteelu xaaju sa am-am nga fayee ko bor mun na am mu andi la jafe-jafe ci sa dundu kër wala mu andi la jafe-jafe ci yeneen xeetu soxla yi nga am ci sa biir kër wala sax mu am jeexital bu baaxul ci sa liggéey ndax ki nga xam ne dafa war a defaat campagne su lebee ba pare lam am ca mbay ma yëpp mu fayee ko bor kon naka lay defaatee beneen campagne su ko soxla bettee naka la koy fajee kon moo tax nañuy bàyyi xel ne suñu bor yi daal warul diis lool lañ cay fay bu mu weesu ñetteelu xaaju li ñuy am. yan digle la ñu di jox nag digle yi ñu leen di jox muy ay conseil mooy bu leen gàddu ay bor yoo xam ne fay ko dina tax ngeen am jafe-jafe pour seen dundu kër fay ko dina tax du ngeen mun a fay seen école doom wala du ngeen mun a jëndal li ñuy soxla ci wàllu école bi wala du leen yàqal leneen ak leneen. conseil wala digle bi ñu leen di digal aussi mooy na ngeen topp seen bor yi bañ koo fàtte soo amee bor xam waxante nga ki la ko lebal ni nga ko war a fayee na nga sàmmoonteeg loolu kañ nga ko war a fay na nga ko fay ca waxtu boobu ñaata nga war a fay na nga fay lu toll ak la nga war a fay fexeel it ba li ngay fay ci bor bi mooy traite bi bu mu weesu ñetteeli xaaj ci li ngay am joxe naa misaal sànq ci kuy fayeeku weer joxe naa misaal sànq ci koo xam ne day béy di def campagne moytu leen it ki digle bu am solo la moytu leen di leb pour lekk wala leb pour loo xam di ko dugal foo xam ne du génne xaalis ku yàgg di leb di ko dugal foo xam ne du génne xaalis amaan na benn bés da nga am jafe-jafe ndax su fekkee li ngay leb fi nga ko dugal du jur xaalis kon fa nga doon amee xaalis soo fa amee jafe-jafe rek bor ba dina am problème su fekkee it amoo feneen fooy génne xaalis ngay leb di ko dugal fu dul génne xaalis ci problème rek ngay dugg waaw su fekkee it bi digle bu am solo la yaa ngi leb pour def ko ci benn activité benn liggéey boo xam ne du gaaw a génne xaalis war nga tëral ay pexe yoo xam ne da nga ci mun di fay bor bi laataa muy commencé génne xaalis dëgg-dëgg loolu dañ koy gis ci wàllu investissement yi maanaam su ma lebee tey pour war a defar fu may stocké sama pomme de terre wala sama soble campagne baa ngi jot wala ma war a jënd moto pompe nga xam ne doo jékki-jékki rek mu commencé joxe bu boobaa dina baax nga ne waaw balaa activité bi commencé def dëgg-dëgg fan laay jëlee li may remboursé loolu nag ku nekk xam nga sa situation yaa ci war a bàyyi xel balaa ngay lebi kon loolu moo doon digle ñu bëggoon tëjee buntu bi ñu tuddee woon les choix pour emprunter maanaam fi nga war a tànn pour lebi foofu juróomeelu buntu bi ñuy gis ci fan yi ñëw mooy la défaillance qu'est-ce que c'est et comment arrive-t-elle maanaam am bor nga war a fay woo nga tardé lan mooy andi tardement bor lan mooy tardement bor ak lan mooy andi tardement bor kon foofu lañ leen di ñaan ngeen topp ñu ci juróomeelu bunt bi ci fan yi ñëw jërë ngeen jëf